الحمد لله الكريم سلما على استقال بفرود وسنن سكرت لأنه قد سخني لوطن بنفى مع القنين وخادني إليه بالتعالي من بعد ما سبب التخيل وجرني فيه إلى العلوم والفوز والأمل بالمحلوم ثم الصلاة بالسلام تبعا. donc ñu ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp gannaaw ba ñu ñaanalee sëñ Mountakha mu yàgg fi lool te wér ñu ñëw tey ci turu Touba ca kanam ci njiitu la sëñ Abibou sëñ Abdou Lahad ak le président Fata di ànd commission santé ak commission sociale ànd tey ñëw pour jébbal encore une fois Matlaboul Fawzeyni benn lot de matériel boo xam ne c'est évalué à hauteur de près de 150 millions ñu andil leen ko pour jàppandal seen liggéey gën a jàppandal seen liggéey gën aussi jàppale aussi population bi te it ci yaakaar ne aussi ni ñu ko andilee fii Matlaboul Fawzeyni comme ni ngeen ko daan defee rek yaakaar ne dinañ ko population bi dinañ ci jot ni ñu bëggee ñu jot ci ndax Touba ca kanam moom li ko tax a jóg mooy population bi rek moo ko tax a jóg te gis nañ ne wàllu santé moom lu xaw a difficile la fi kon nu ñu mën a def rek ba jàppandal ko ba mu gën a yomb ci yéen rek daañ ko def xam leen ne kon Touba ca kanam mu ngi ñëw encore di gën a dëgëraatal suñu coopération ak yéen gannaaw action yoo xam ne jàll na fi ñu ñëwaat encore andiwaat yeneen action te espérer waat que ne incha allah dinañ taxawaat jotaay bi jërë ngeen. asalaamaaleykum mbooloo mi ñoo ngi leen di sant di leen gërëm ci seen teewaay tey dañ fay dajee ngir recevoir benn don boo xam ne bii waa Touba ca kanam ñoo ko def jëmale ko ci hôpital Matlaboul Fawzeyni mu nekk don boo xam ne bii ay équipement médical maanaam jumtukaay yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ci biir service yi ñuy liggéeyee moom moo ci nekk mu nekk loo bu am solo bu takku ndaxte ci ay oto yu bari la nekk lépp jëm ci biir hôpital bi kon nag ma ne woon dinaa ñëw lu mu gàtt-gàtt ma yëkkate ay kàddu yu cant ak ngërëm jëmale ko ci waa Touba ca kanam di leen wax itam ci turu ñi fiy liggéeyee ci hôpital bi ak sama turu bopp ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ci don bi ngeen def ndaxte lii hôpital bi soxla na ko parce que jumtukaay yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo saa bu ñu sañoon saa bu ñu xëyee mu gën di yokk kon nag képp koo xam ne kii da ngay liggéey ci di yokk loolu muy tax ba ñu gën a mën a ñoŋal cet faj bi ñuy faj malade yi kooku moom wax dëgg yàlla boo ko defee dañ ñoo la ameel cant goo xam ne gi am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem kon nag ci turu waa hôpital bi ak sama turu bopp ñoo ngi sant bu baax waa Touba ca kanam di ñaan sama borom defal leen lu kawe seen jot ci liggéey bi ñuy liggéey jërë ngeen jëf